الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين barke Borom Tuubaa mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk fii ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñ borom yàggal ko lool te wéral ko defal ko kàttan ak tawféex ba jépp yéene ju ma am ci liggéeyal maam Cheikhul Khadim suñ borom defal ko noonu lañ koy ñaanal sëñ Cheikh jëmm suñ borom yàggal ko te wéral ko waaye noonu lañ koy ñaanal kilifa gii nga xam ne mooy sëñ Cheikh Mbacke Madina nekk ci bopp njaboot Cheikh Moustapha ak mbooleem ñi mu àndal di mbokki boppam di mbokki taalibe di mbokki jullit ñu ñëw fii ci bërëb bi fekk si ko fi ngan goo xamante ni dina ko am ànd ak mbokk yépp kon dañuy dàmbali liggéey bi foofu di ko ñaanal saa borom yàggal ko te wéral ko defal ko kattan ba yépp yéene ju ma am ci liggéey ci toolu maamam ba suñ borom defal ko ko mànd ko mbokki taalibe yi mbokki jullit yépp kon li ñuy wéyal liggéey bi rek xam naa kàddu yi mën naa xaw a gàtt bu ko defee ñu wax sëriñ Cheikhou Diouf mu jóg wax ci turu mboolem daayira yi nga xam ne ñoom nekk fii ci sowu jant te sëriñ bi ñëw teew fekk si leen ànd ko mbokki taalibe yi bu jàllee dinañ jox ku mel ni sëñ Mor Diouf bu ko defee moom it mu wax ci mbokk yi nga xam ne ànd nañu sëriñ bi ci bés bi bu ko defee ñu jox kàddu gi sëriñ Mouhamadou Mamoun Diop mi nga xam ne mooy wax ci mbooleem tuddi ko Cheikh Moustapha yëpp kon sëñ Cheikhou mën ngaa jóg ñu tàmbali liggéey bi bismillah. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatoo mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam di leen balwaq di leen balaq di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér noonu lañ koy ñaanale sëñ Cheikh Mbacke Madina ak waa kër sëriñ Mbacke Madina ak donga yeeg taalibe yi yëpp di ziar sunu buntu sëñ Fallu Mbacke Madina di ko ñaanal tawfeex ak gudd fan di ziar bu baax mbokki taalibe yi fi teew ak mbokki kilifa yi fi teew yëpp di leen jox seen wàccuwaay te di leen masawu coono ci bis bi nga xam ne nii dañ koo woote fii ci Ndakaaru mu doon ci sa avenue Blaise Diagne ci kër sëñ bi mu doon bis boo xam ne nii at mu jot sëñ bi dañ fiy may ngan te bu nu mayee ngan su demee ba nga xam ne ci la war a dëppaat ci weekend ba ca mujj ci la ñuy organiser lii mu doon ziyaar boole kook tamit ak màggal goo xam ne nii bu subaa ak jàmm lañ koy taxaw incha allahu loolu nag ñu ngi leen ciy ndokkeele bu baax ci taxawaay bi ngeen ci taxaw te di leen ci sant bu baax a baax a baax a baax xam naa tamit comme ni ñu ko waxee rek sëñ bi moom at mu jot bu jógee ñëw si fii fekk suñu fi ñun mbokki taalibe yi dañ fi am buntu boo xam ne nii mooy fédération daayira sëñ Mbacke Madina bi nga xam ne moo nekk fii ci Ndakaaru te sëriñ Mbacke Madina joxe woon ci ndigal te at man koy taxawal sëñ Cheikh Mbacke Madina mii la fi yónni woon ne ko boo demee donga ya ca Ndakaaru nanu taxawal ak kuréel tudde ko daayira tey daje ñaareelu dimanche bu jot ci kër ga loolu ba mu amee ba ca déwén sa moom sëñ Mbacke Madina mu ñëwal boppam joxaat ñu ndigal nenu dee leen daje dimanche bu ñaareelu dimanche bu jot ci weer fii ci kër gi loolu ba léegi bàyyee ko yoroon ndigal la di ko doxal téye ko ba doom yi ëgg si ànd kook ñoom ñu nekk ci liggéey bi ñu ciy jaajëfal bu baax it sunu jëwriñ ji nekk ci bopp bi muy sëriñ Aliou Ndiaye waaye ànd kook sunu baay yi nga xam ne ñoo yoroon liggéey bi yëpp ku ci mel ni Baye Makhtar Ndiaye ak Baye Mbacke Gueye ak Baye sëñ Mbacke Faye ak Baye Mbacke Diop Baye Koli Camara ak Baye Saliou Diop Baye Moustapha Sock ak Baye Abdou Ngom waaye tamit di ci jaajëfal sunu baay ak sunu yaay yi yëpp nga xam ne ñoom boobu ba tey toqillu ndax ci ndigalal sëñ bi lañ doon dox ba yëf yi agsi fii loolu tamit ñu ngi leen ciy soññ yéen mbokki taalibe yëpp di leen wax ne kenn ku ci nekk am nga ci wàccuwaay ci loolu nag fédération bi dafa am ay daayira yooyu moom lañ leen bëgg ñëw limal leen ko ci seen taxawaay ak seen teewaay ci gox bu nekk kenn ku ci nekk nga xam ne foo ne rek am nga fa daayira boo mën a dem jokku ca bu ko defee nga ñëw ànd ak ñun ci liggéey bii ñu nekk daayira Baye Mbacke Gueye moom moo nekk caaro yi daayira magi sëriñ Mbacke Madina sëñ Makhtar Ndiaye moo ko jiite ak sëñ Moustapha Sock ak soxna Nogay Tine daayira jàmm gën Baye Maguette Diop moo ko jiite ak soxna Khady Ndiaye ak soxna Fat Diop daayira HLM Grand Yoff Baye Saliou Diop moo ko jiite ak soxna Kumba Sëy daayira Wakaam Baye Basirou Diouf sëñ Abdoulaye Diouf moo fa nekk ak sëñ Khadim Diouf daayira Touba Sandaga Baye Koli Camara moo fa ne ak sëñ Ñing daayira Baye Birane Top ak daayira sëñ Mbay Gisee bu Yaraax daayira Caaroy Gaar
sëriñ Abdou Ngom moo fa ne ak soxna Seyda bu Seck daayira xaar yàlla sëriñ Aliou Ndiaye moo fa ne ak soxna Yaama Thiam daayira Parcelles sëriñ Ibrahima Babou moo fa ne ak soxna Absa Amar daayira Grand Dakar sëñ Cheikhou Diouf moo fa ne ak soxna Awa Fall ak soxna Yaay Mané Fall daayira di foncé kër sëñ bi sëñ Mor Ndiaye moo fi ne ak soxna Kumba Ndiaye daayira Tilleen sëñ Daouda Sung moo fa nekk ak sëñ Ibrahima Ngom ak sëñ Bassi Moudou Ba daayira Sam-Sam sëñ Mbay Cissé moo fa nekk ak sëñ Aliou Cissé daayira Caaroy Pikine sëriñ Mëlay Thiaw moo ko jiite ak sëriñ Mbakke Thiam daayira Kër Massar Baye Assane Ndiaye moo fa ne ak soxna Khady Gaye ak soxna ak sëñ Baye Demba Diop daayira sëriñ Modou Gueye Daara sëñ Khadim Gueye moo ko jiite ak njaboot ga daayira Caaroy Géej sëñ Boubacar Diouf moo fa ne ak soxna Maymouna Ndiaye daayira Route de Boune sëñ Mbaarik Seck moo fa nekk ak njaboot ga fa nekk daayira Yaraax sëñ Fallou Diouf moo fa nekk ci kaw loolu liggéey bi tamit dañ koy ànd ak daayira Rijaalu Laay bu sëriñ Ibrahima Mbacke Ñaamar sëñ Birane Jonn moo fa ne ak sëñ Modou Fall Candige daayira sëriñ Axlu Tarbiya bi nga xam ne nii moo nekk fii ci kër gi nekk ci ron sëñ Cheikh Mbacke Madina ñooñu nga xam ne moom mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu te di la ziyaara tey ziyaara mboolem njaboot gi nga xam ne ñoo teew fii di ko lim nag di ci jiital sëriñ Abdourahman Mbacke teew na fi sëriñ Mouhamadul Amin Baara Mbacke teew na fi sëriñ Umar Mbacke Gaynde Fatma teew na fi sëriñ El Hadji Mbacke Abdou Khari teew na fi sëriñ Cheikh Ngaye Mbacke teew na fi sëriñ Xaadim Bintu teew na fi sëriñ Cheikh Bombali moom sëriñ Ibra Ñaamar teew na fi sëriñ Moustapha moom sëriñ Cheikh Mbacke Madina teew na fi sëriñ Ibrahima Mbacke moom sëriñ Cheikh Madina teew na fi maam Thierno moom sëriñ Fallu Asa Dieye teew na fi sëriñ Cheikh Bombali moom sëriñ Modou Baara Guy Mbind teew na fi sëriñ Cheikh Bombali moom sëriñ Fallu Mbacke teew na fi sëriñ Moustapha moom sëriñ Fallu Mbacke teew na fi sëriñ Abdul Xaadir moom sëriñ Fallu Mbacke teew na fi sëriñ Mbacke Madina moom sëriñ Takku Gaawaan teew na fi sëriñ El Hadji Mbacke teew na fi sëriñ Baara moom sëriñ Mbacke Soxna Lo teew na fi sëriñ Cheikh Jëmb Fall moom sëriñ Ngunda Fall xalifa ab sëriñ Muudu Moustapha Fall teew na fi soxna Ndey Mbacke moom soxna Bintu teew na fi soxna Ummi Mbacke moom sëriñ Abdou Khari teew na fi sëriñ Ngunda Ndiaye moom Daaru Ndiaye teew na fi ak mag ñi ànd ak sëriñ bi ñëpp ñu ngi leen di ziar te leen naka yaa mu'in wa bika nasta'in wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim barakatu Cheikh Khadim sëriñ bi asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Mbacke Madina noo ngi lay jot li nuyoo bu bàyyi ko ci sa njabootu bopp gi teew donte mbokk mi sax lim na ay tur daa mel ni loolu ay xàmmeekaay la rek bu nu delloo waaye bu nu xësee teew fii wenn tur képp la nu am jenn jëmm képp la nu mooy njabootu Cheikh Moustapha lanu sëriñ bi ci turu sa rakk ji di sëriñ Omar Mbacke ak sa doom ji di sëriñ Mouhamadou Lamine Mbacke noo ngi lay jottali ay nuyoo yu toogaale bokk ya nga xam ni ñoo war a ànd ak yow jataay bii te fekkewuñ ko te muy sa ay rakk ak sa ay doom yi nga seqal kër gi sëriñ bi mbooloo mii dañu laa ameel borub topp li nga xam ni sëriñ ma dumbe waxoon na ko Cheikh Mouhamadinil Moustapha ginnaaw ba sëriñ Touba fatoo sëñ ma ndumbe daa ñëw jaayante Cheikh Moustapha ni ko lu ma defaloon sëñ Touba dinaa la defal fukkam sëriñ bi mbooloo mii li ñu àndewal ak sa waajur yu baax ya fas nañu àndeek yow ay fukkam ndax ameel nañ la borub topp li ko tàmbalee ci sa waajur yu baax wa sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke ba ci sa waajur yu fi mujj a bàyyi ko nu di la ko siyaar di ko ñaanal sëriñ Ahmadul Muxtaar ñépp topp nga leen toppin wu rafet a rafet waaye gën a ràññi ko ci sa digganteeg sëriñ Ahmadu ndax li muy ñëw yaa ko féete woon ak mag waaye mës sa feeñ sa digg ak moom
lépp lu sëriñ Ahmadou ma sa yëkkati rek da ngay wax da ngay laaj ni lu sëñ bi wax boo xasee xam li mu wax yaa cay jiitu yaa cay man kon nag mbooloo mii fi teew sëriñ bi di mbooloom Cheikh Mouhamadoul Moustapha tey jii ñu di la xoole jëmmi seen maam ja ameel nañ la borom topp te fas na yéen ko fay bu rafet rafet sëriñ bi mbooloo mii nag jëkk ngay tooge jotaay bii kilifteefu kër gi yépp di ci nekk sa loxo na nga xam ni ñu ngi la doon sagoo ñu ngi la doon dalale li seen xel ñu ngi la doon sagoo te di la dalale li seen xel ndax yow kat alhamdulillahi rabbil alamin la nga xam ni mboolem mag ñi fi nekkoon doonte doon nañ ay kilifa woon ci sëñ Mbàkke Madina joxe nañ ko cër yooya te jiitu ci ko jur yi di doomi sëñ Tuubaa ya na nga xam ne bi nga toogee fii mboolem ñi la féete ci wàllu kilifteef it ñëpp it jox nañ la cër yooya te loola nag saw doxin rek aw saw melokaan la kon nag ñi nga xam ne naka jekk ci sa ron lañ mas a ne na nga xam ne loolu mas nañ koo teg bët te bàyyi ko xel te def ko ab sag te def ko ab tiitar te di ko soññoo sëriñ bi mbooloo maa ngi lay ñaanal ci barkab Cheikh Moustapha jotaay bi yàgg mboolem naal yi nga xam ni waajur yi bàyyi woon nañ ko fi lu ca sottiwul ak sa naali bopp yàlla na nga ko sottal te ànd ko ak yow noo ngi ñaan suñu boroom feeñal ci yow coobare yu ngëneelam ci sa fan wi ak sa wér gi yomb da yàlla wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di lay ziar tey jéggulu bu baax ci kàddu yi ñu yëkkati kàddu yi nag la ci jiitu mooy sant suñu borom subhanahu wa taala moom mi nu may ni fekke jataay bi te fekkoon ay at ñu ngi koy sant bu wér a wér te julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama waaye di sant Cheikh Ahmad Bamba xadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama moom mi suñu njiit di sant ak Cheikh Mouhamadoul Moustapha ibnu xadimu rasul waaye di sant njabootu Cheikh Moustapha gépp ñu ne ci tàmbalee ko ci sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké ba ci sëriñ Ahmadul Mokhtar mi fi mujj yàlla na yàlla dolli leen tawféex bu baax a baax fa ñu nekk di ziyaare bu baax it sa jëmm ji Mbacké li tax ñu daje ndigal la loo xamante suñu borom moo ñu ko digal ñun ñëpp wa'tasimu bi hablillahi jami'an moo waral jotaay bii lam ca teg mooy wala tafarraqu kon nañ booloo nun ñi nga xam ne ay jullit lañ waaye taalibe Seexul Xadiim lañ waaye taalibe Cheikh Mouhamadou Moustapha ma lañ kon njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké rek fi teew tàmbalee ko ci sët yi ak cheikh yi ak mbokki taalibe yi kon de sëriñ bi ñu ngi sant yàlla baax ci kër gii daje gi ñu daje ci barab bii daa mat a fàttaliku bu baax a baax a baax barab bii bari na këri murit yu bari barab bii moo ko jur kon Cheikh Moustapha sëriñ bi da koo defar ba mel ni mu bëgg mu bàyyee ko njaboot bi Cheikh Moustapha nu keneen mel gannaaw sëriñ bi rek Cheikh Moustapha la kon Cheikh Moustapha ku mat a xam la ku ñu war a xamle la ku ñu war a dund la ndax day Cheikh Moustapha ci boppam jëmmam dafa am image bu muy wan njaboot bi mooy daa uuf woon njaboot Seexul Xadim gépp nag taalibe yépp la uuf barab bii misaal la ci mooy da nga dégg ñu ne kër diw goo dégg njaboot gi rek a fa nekk waaye kër gii day kër Cheikh Mouhamadou Moustapha la ñuy wax waaye mboolem jullit yépp fi daje kon Cheikh Moustapha dafa uufoon jullit yépp rawatina njabootu Seexul Xadim bi Mbacké ñi ngi sant yàlla bu baax ni ko sëñ Mouhamadou Mamoun Diop waxee jataay bii nga toogee Cheikh Moustapha yàlla na yàgg loolu te ànd ak wér ñëpp yéene nañ la ko ndax lan saw melo nit ñi gënante wuñ ci aw sant jikko képp lañu gënante sallallahu alayhi wa sallam yàlla bi nga ko tagg jikko rek la ko tagg Mbacké sa jikko rafet ne lool yàlla na nga wér yàlla nga gën a gudd fan Cheikh Moustapha mii ñuy waxtaane bi mu fi wutee Seexul Xadim daa taxaw taxawaay bu mat sëkk lu mu gàtt ci takk Cheikh Moustapha fukki at ak juróom-ñett wuute na ko Seexul Xadim baat boobu boo ko tëggee xayyun la kon moo dundal yoon wi barab bii dañuy wax ne 1935 fekkoon na kër gi pare boobaak léegi téeméer at léegi mu jege waaye sëriñ Cheikh Mbacké Madina mii nga xam ne moo yeesalaat kër gii ci ndigalal sëriñ Mbacké Madina waaye ci ndigalal Cheikh Abdoul Ahad 87 la sëriñ bi njëkk a ñëw fi ñëw bu fës 87 ak léegi yaakaar naa ñeent fukki at léegi mu mat kon boobaak léegi Mbacké dangaa yokkaat taaru kër gi
da ngaa yokkaat njabootu Cheikh Moustapha gi kóllëre da ngaa yokkaat seen dëgër laay ci barab bii kon nag yàlla na yàgg loolu Mbàkke ñi ngi sant yàlla bu baax tey ñaan nag jotaay bii xam na ne foo mën a nekk ñoo la fooroon fekk waaye sa yërmande gi nga ëmbal mbooloo mi moo tax nga bàyyi ko Touba ànd ak njaboot gi ñu fekk suñu fii waaye ñi ngi ci sàkkule ci ziar bii la sëriñ bi waxoon ca mag ña jóge woon fii fekk ko Gànnaar inna allazina ila sarsara qad qasadu ziyaarati faaraqu daarayni aw zaara kon ñu ngi koy sàkk bu baax a baax Mbàkke kon nag ñun li ñu war mooy lan nañ góorgóorlu ci rafetal ànd bi ndax kat wa ahsinu inna allaha yuhibbul muhsinin kon mbokk yi dañ rafetal nañ góorgóorlu ci rafetal buñ ko defee rek suñu lépp dana yëwén te bañ a xëccoo bañ a def dara loolu ànd ak sëriñ bi ànd ak suñu kilifa topp seen ginnaaw rek am nañ kilifa yu mat kilifa kon mbokk yi nañ gën a góorgóorluwaat àndaat ngir yàlla li sëriñ bi wax de nit na yéene lu baax di wax lu baax di def lu baax bu ko defee nag na rafet njort ni dana am lu baax Mbàkke ndog nga yëpp nga nit yaakaar ci sa kanam ngir jëmmi Cheikh Moustapha Mbàkke yàlla na yàlla yàggal jotaay bii ñi fi teew ñëpp ñu ngi leen ziyaar leen baal wax dong yi nag am na lu ñu dajale woon ngir sant ko suñu borom muy kaamil bi alquran ndax kat julli yëpp alquran moo leen lëkkale waaye dajale nañ ci waxi Seexul Xadim muy xasaayidu Cheikh Ahmad Bamba ab tënk la waaye ay junj la mooy jaalibatul maraaxib ak taysirul asir ak wakaana xaqan ak fastajaaba lahum rabbuhum yii daal sëriñ bi boole nañ ko ak yéene ñaan nga yàgg fi lool te wér li nga yéene liggéey Cheikh Moustapha yàlla na ko def ni nga ko bëggee ñu ànd ko yow kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi déglu ñëpp. jërëjëf sëriñ Fallou kon li ñuy fal sàkkuwaat ci ñaan gi rek mooy sunu magi taalibe yi ñu àndaloon ku ne xam na jotaay bii daan nañ ko fekk daan ci taw teew tawaay bu wér ka ca jiitu mooy sëriñ Babacar Bay ñëpp xam nañ ko daaw waxtu wi fi la ko fekk ka ca topp mooy sëriñ Baara Gaye mooy waxtu wi fi la ko fekkoon daaw ñuy ay jàmbaar lool ak sëriñ Bàcc Sàmb ñu ngi sàkku ñu ñaanal leen ak mboolem taalibe yi jiitu yëpp salaamaaleykum wa rahmatullah. bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu ci turu sëriñ bi di leen jottali ay cantam yokk rajo bi yokk ko asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ci turu sëriñ bi di leen jottali kàddu yu bàyyi koo ci moom jëm ci mbooloom ñëpp ñi fi teew ak ñi fi teewut bi ci jëkk muy sant yàlla ci jataay bii nga xam ne baaxoo na saa bu fi ñëwee ànd ko ak njaboot gi defoon na ko at yu bari ñu ñaan sunu borom ci kattanam ak tawfiixam mu defal na ko ñu defaat ko at yu bari te ànd ko ak moom te lépp di ngërëm sëñ baa ngi leen di nuyu di leen sant ci teewin wi ci bokk ak boppam yi nga xam ne seq na ko ñoom jataay bi seq ak ñoom Cheikh Mouhamadoul Moustapha te ba mu fi toogee ak ba mu fi toogagut jiite kër gi ba léegi lépp lu mu nekk ànd na ca ak ñoom lu mu nekk ànd nañ ca kon lii dafay mel ni daa mel ni lu yees waaye mës la nekk ci luñ àndut ak moom ci njabootu Cheikh Mouhamadoul Moustapha gépp kat ca tab bopp ba ka mujj judd te bokk ci njaboot ka noonu la ñu àndeek moom àndin woowu nag dañoo fekkoon ñoom seeni waajur doon ko ànd kon yàlla dogal na mu nekk ci seen bopp kanam tey ànd nañ ko àndin wu rafet loolu moo sabab bis bii mu dëgmal te mu bis boo xam ne Cheikh Mouhamadoul Moustapha moo ko woote woon mu waxoon ne bala ñoo def dara nañ jiital wax jooje ci njaboot gi mooy mi ngi ci koy woote di ci jiital xalifa général du Mouride Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal gudd fan ak wér gannaaw ba mu ko laajee ndigal ba mu jox ko ndigal ci ñu woote ko sañ koo def ànd ko ak njaboot yépp muy jox ndigal képp koo xam ne da ngay sa mbir dara aju na ci Cheikh Mouhamadoul Moustapha nga xam ne bis bii ñu jëmmal nga jàpp ne sa bisa loo ci mas a def na nga ko xeeb te def te gën koo jëme ci kanam ndax bis boo xam ne su amutoon dara du jag ci yoon wi bis boo xam ne bu amutoon ñun ñëpp kon suñ mbir du jag te ñun ñëpp xam nañ ne suñu mbir li ci ëpp jag na kon nag bu ñu bàyyee bis bu mel noona way jur yi ko yoroon doon ko sàmm ko moom agsi fii tey mënul lu muy woote ko
ba ñëpp xam ne fu fi waay mën a ne seqoon na ko say kilifa danañ la ca woo, waaye ñu xam ne nag képp kuy tudd sëñ Mamadou Moustapha foo ko mën a tudde ñu ngi lay woo ca bis boobee ñu fas yéene ko ànd di ko ànd ak njabootu Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké ak njabootu Cheikhul Khadim gépp fu mu mën a doon moo xam mbokk la ci Cheikhul Khadim wala pas-pasam moo ca aju fu fi waay mën a ne duñ ca lim kenn waaye nañ xam ne ñëpp sëriñ baa ngi leen ci woo ci juróomi fan ci weer wi ñu jëm ñu fas yéene koo dundal na ko mag ña dénkaane woon bàyyi woon ko xel la ca Cheikh Mamadou Moustapha waxoon itam nu bàyyi ko ca xel mooy fas yéene koo dundal fanaan fa ba asamaan set lam ca digale woon ñu jot ca te ñaan yàlla ñu yàgg koo def ci barkeb sëriñ bi bokki taalibe yi yéen ñi nga xam ne yéen a teewal bis bi sëriñ baa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal xam nañu ne booloo gi ngeen booloo fekkoon ngeen seen waajur ya leen nam meññoon doon ko def ànd ko ak jamono ba tey jii kon day mel ni lu jamono xat-xat ndigal la leen gënal seeni soxla loolu nag feeñ na ci jataay bi ndax waxtu wi toll xat na lool mel na ni bari nay jafe-jafe waaye loolu lépp nag bis bi mën na koo saafara kon yàlla na ko yàlla saafara ci daraja yi teewaay bi ak teewin bi kon sëñ baa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan suñu borom mi nga xam ne moo nu bindoon te xam ne la taxoon mu bindunu lenn la xam nañ ko la ca des xamuñu ko lañ ci xamul dañoo jëloon suñu mbir lépp jëbal ko Seexul Xadim nangul nu ko nu di ca dox ba tey jii kon yàlla na nu yëwénal suñu mbiri àdduna yëpp yëwénal nu suñu mbiri alaxira ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp xam na ñu fi teew ñëpp da jarut di tudd kenn nit ndax ñëpp ñoo bokk luñ fi teew muy pas-pas ak nangu mu doon suñu kilifa nu ñëpp kon noo ngi koy ñaanal moom ñiitam nag ci jataayu murit yu dajee toll suñu borom ñaanal ko mu wérte àggale yéene yi ndax yéene yu yaatu la yor yu ëmb na yu mag te lépp taxawal dundal feeñal Cheikh Mamadou Moussa rek a tax kon nañ ko ñaanal loolee suñu borom defal ko te ànd kook moom ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu tàllal loxo nangu ñaan. amiin amiin amiin